lu yéeme lu doy waar ci dimanche gi nag biñ xëyee ci tey ci altine bi ci suba gi lañ nemmeeku muy agence Wave bi nga xamante ni moo nekk ci commune bu Njaareem dañoo xëy fekk ñu dajji ko ki nga xamante ni nag maanaam moo fa nekk gardien bi jot nañoo xamal ne ñi fi jot a ñëw dajji ko toll nañ ci ay fukki nit waaye ñoom ñëpp dañoo làqatu seen kanam kenn du ko gis maanaam dañoo encagoulé wu bi ñu jógee ci biir nag liñ nemmeeku ne maanaam moom lañ fa jot a jël ñaari coffre-fort yi jël nañ kaa dajji jël xaalis ba fa nekk benn bi ñaar yëpp li ñu ko xayma ci xaalis bi toll ci 80 millions muy francs yoo xamante ni jël nañ ko yóbbu ko loolu démb ci dimanche bi la xewee à 3 heures du matin fii ci Njaareem police bi nag ñoo ngi leen doon xaar ñu ñëw def li nga xamante ni mooy constat bi ñu jéem a xam li nga xamante ni lépp moom lañ fa yóbbu ak yàqu-yàqu yi nga xamante ni moo fa jot a am xam naa nañ fa dikkalaat ci yeneen xibaar fii ci Baol Times TV ci YouTube ak ñi nga xamante ni ak li nga xamante ni mooy Baol Times votre site d'information www.baoltimes.com la vitrine du Baol.